aussi partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Woré boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor. Avec Woré boutique c'est la qualité des tissus. Avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max, un produit de Medilight Concept. Photal Service, votre premier réseau de laverie libre et service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photal Service, da ngay fóot léegi mu waaw léegi. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. waa yaay luy nga dëkkee nii tamit naqari na ma de yaay bàyyil ma wutal la benn chambre à coucher sa yére yi nga dugal ko ci xoolal ay man de ay pañeeg la yoog lu ne nga teg ko nii ku fi ñëw sax duma respecté yaay nag. Mor man bëgguma seen yooyu def ay armoire yu 6 battant def coiffeuse ba doo am foo mën a taxaw sa julli. yaay gan bu ñëwee dina ni kii toppatoowul nday jadi. kenn du la xas. dañ naan toppatoowul yaayam. mujjee ku ko wax ma ne la maa bëgg nii moo cosaan Mor nii xamul leen lu ci sën sax. waa léegi bu sa gan ñëwee foo koy entrer. bu gan ñëwee du néegu gan yi sama néeg bii neex am sama man laa bu nooy yow sama kilim nii. waaw baax na naa manqué. baax na ay du ko gisee noonu. ñi day faj ñii baax na. sama lal bi mu ngi noonu xajee dafa ci sama yaram. te yaay nag fan yi jaaxle naa de. lu xew ci am. yaay almaamee ngi ci biir dëkk bi di wër di laaj di toltolaan xam naa ni dafa xamul ban kër lañu dëkk ci kër yi te dem mu jékki-jékki rek fëgg buntu kër gi dugg fi jaxase waat yépp. moom mi ngi France wala mi ngi fi. waaye sama yaay mi yow yaay doo bàyyi fàtte gu metti gi nga nekke almaami mi ngi fi depuis boobu yow tamit. ci dëkk bi. waaye yow yaay nag yow tamit. ba tax na mu naan jëkkër sama ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw naa ñeeñoo sama ñeeñoo ñëw naa jëkkër sama ñeeñoo ñëw naa dalal jàmm ci ëtt Mor Thiam ko koy ñeeñoo bu doyal xaalis jàmm lu waay na mu ñëw ci biir kër gi laaj ko fee da koy am li dafa am cas fi la ñeeñoo kër gu ne rumbax ca kintaatuñ ma rey fi mooy jaamen këru bañ a dox daje ñeeño ñëw naa faat ma nee na du wax sama jëkkër ndax bu boobaa day doon moomeelu boppam te Mor Thiam moomeelu ñëpp la ba tax na mu naan jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama jëkkër sama sama ñeeño ñëw naa sama temps bi neexuma. da nga bëgg am teint bu rafet jëfandikool gamme C-Max. C-Max gel douche bi nag day nettoyer bu baax sa peau di ko exfolier en profondeur ba noppi nag respecter délicatement ni sa der mel. C-Max saabu bi day purifier sa peau gommer sa peau jox ko douceur préparer sa peau ngir mu gën a rafet ngir mën a nangu yeneen produit yu gamme C-Max mooy solution complète pour seen peau gën a rafet gën a am brillance fu ngeen dugg si ñu xool leen ndax C-Max découvrir leen gamme C-Max lait corporel C-Max muy dundal au maximum sa der dëgg-dëgg C-Max kenn du moom crème visage C-Max muy corriger imperfection yi nekk ci sa kanam yépp ba noppi nag jox ko teint bu radieux sérum anti-tache C-Max lu bokkul ci sa yaram luy rebelle wu ci sa yaram moo koy dindi ba mu set
génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max, un produit de Medilight Concept. Tonton Modou. Oui. Lan la. Bon, je visite votre chambre, c'est joli. Votre chambre me rappelle mon chambre là-bas à Paris. C'est la même catégorie, quoi, oui. Le salle de bain, l'espace public et le jardin. Oh, Ton chambre. oui, Il y avait un espace public dans la chambre. bien sûr, et le jardin, Dans la chambre. bien sûr. Ah, et vous étiez en France. Mais quelle question idiote. Ton mère le sait, ta père le sait, ta grand-mère le sait, toute la maison le sait. Mais yo, li ngay wax ni jëfu soxor la. J'étais en Paris, j'étais une autorité là-bas. C'est pas la peine de se disputer avec moi. Man dama lay laaj rek. Parce que ni ngay waxee français, tu parles bien le français. Loolu tax ma lay laaj. Oui, j'ai vécu là-bas. Bon, ne me parle pas sur ce ton. C'est juste que tu parles bien le français. Non, je ne mange pas du thon, j'aime pas le thon. Merci. Puis ça man bëgguma ñu xuloo. Oui. Dama bëgg ñu teg deal. Quel genre de deal? Xam nga papa Doucouré. Oui. Moom du julli. Oui. Léegi damaa bëgg ma woo imam bi. Bu ma ko woowee ñu laaj ko boo deewee malaaka bi yan question la lay poser. Mais moi, je ne prie pas. waaw yow garaawul. De temps en temps, je prie, mais... waaw loolu garaawul. comme nee nga léeg-léeg da nga koy def. Tout le garaawul temps, oui. moom musuma ko gis mu julli. léegi xaaral ma woo papa imam bu ma ko woowee lu mu ñu wax après ñu teg ko dir bu set wecc. D'accord. Il n'y a pas de problème. écoute bien nag. D'accord. moo daal loolu bu ci am looy tiit almaami moom bu ñëwee fi maa koy lijjanti almaami benn doom dong la te ne ja wéru woon ti ay yaa am wérul ti man kay damaa xam sa papa nu ma nee xool ko mel noonu dugg ci moom. ay yaay nit kenn du ko xas ci jàngoroom de. dëgg la maa ngi tuub de ay yaay bàyyi la xaste bi nag yow tamit waaye. maa ngi tuub sax man waaye loolu daal moom bu ci am dara looy xalaat almaami bu ñëwee fekk ma fii ma lijjanti ay mbiram. waaw d'accord bu fekkee nee nga mën nga ko gérer. boo tëddee dana la ba yandoor mën naa koo lijjanti. d'accord te yaay doo bàyyi ma wutal la armoire 4 battant benn coiffeuse su ndaw rek. ay caam baabel bàyyi ma defal xam naa ne mën nga ko. ngi baax na. tonton imam. doomu Mor Thiam waaw moom la kay. mbaa mu ngi ci jàmm sa papa mi ngi fi mi si jàmm. yaa ndey sa maam mi si suuf. mbaa yaa ngi góorgóorlu waaw. macha allah waaw man dama amoon ay questions yu ma la bëggoon laaj. si sa diine la mbaa waaw. macha allah maa ngi lay déglu waa ji dama laa bëggoon laaj bu fekkee ne danga nit dafa dee malaaka bi bu ñëwee yan question la koy laaj. nit buy julli ak nit bu dul julli lan la ko ci yàlla wax. waa ñeenti laaj yi lañ lay laaj si sa bàmmeel waaw. képp ku dugg si bàmmeel dinañ la ko laaj man rabbuka kan mooy sa boroom man nabiyuka kan mooy sa yonent maa kitaabuka lan moo nekkoon sa téere maa diinuka lan moo nekkoon sa diine fa tabaarakalla diggante jullit ak kudul jullit li leen tàkkale mooy julli kudul julli yaa boole sa bopp si jullit yi waaye doo jullit ah mbaa yaa ngi julli rek man damay julli kay damay julli waaw ñu julli sa jour. macha allah fa tabaarakalla waa merci. nga nuyul ma sa papa waa dina ko dégg bu ñëwee naa ko wax. dama ko gëj a gis naa wax sax mu ñëw seesi la incha allah. nuyul ma ko bu baax waa merci dina ko dégg. Ok, merci imam, au revoir. Mais c'est facile, hein? Les malades ne vous disent rien. Ah, et tu entres dans la paix, c'est bien. Là. les malaaka ne vous disent rien li nga bëgg a dégg rek nga dégg nga naan les malaaka ne vous disent rien dégg nga bu baax lu mu wax. tu as bien entendu ce que l'imam a dit. Mais bon, je ne comprends pas les mots le wolof là. Écoute-moi très bien. Oui. Répète après moi. Bon, toi aussi répète après moi. Écoute-moi parler après tu répètes ce que je dis. Man su ma waxee après nga wax ñu doit di wax. C'est bon? man innama rabbuka. Innama rabbuka. Arrête de rouler les airs. Innama rabbuka. Directement. Direct et simple. Innama rabbuka. Mais quand j'interprète le rôle, je dis Innama rabbuka. C'est comme ça? C'est ça le gars, le Moti qui dit ça? Comment s'appelle le gars là? C'est Moti?
d'accord. sa jëkkër su la soxlaa bul xaar mu la koy wax yaay jigéen ci néegu sëy yaay bum te yaay bum meey. waaleykum salaam soxna si. ça va. ça va yi alhamdulilah. na ngay tey. ñu ngi sant bu baax a baax. yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. ça va bien. ça va alhamdulilah. ma chérie dama ñëw ci suuf ñu xamal ma ne ci kaw da ngeen di jaay prix en gros. si dañuy jaay en gros. ah bon. fi mooy waree boutique nag loo bëgg si tissu dañ koy jaay. damaa bëggoon dem Chine wala Dubaï de jënd fa ay tissu yoo xamante ni bon prix lañ ma koy jaayee. yow tamit soxna si li ngay wuti Chine Dubaï Thaïlande Inde lépp am na fii dañ la koy jaay ci prix yu abordable loo fi bëgg rek ci en gros dañ la koy jaay fi mooy waree boutique nag. ma chérie maîtriser naa boutique bi de boutique waree bii waree boutique maîtriser naa ko soo ma gisee gisoo li ma sol. gis nga macha allah. fi laa ko jëndee ci suuf. gis nga yaa ngi jonga ma. musuma yëg ci kaw ci suuf xam naa ni dinañ jaay tissu yu abordable. dëgg la. waree boutique daal accessible na soo bëggee sax man soo parfois damay toog sama boutique ñu livrer ma. macha allah. ci kaw nag moo ma wóoragul. si dañuy jaay en gros loo bëgg ci en gros am nañ ko. comme da ngeen di jaay en gros nag est-ce que coton 100% la parce que man aussi damay ñaw mais damay ñawal parfois ay hôtesse te bu ma leen di ñawal dañuy bëgg jënd ci man tissu damay bëgg jënd di jaayaat est-ce que coton 100% la. coton 100% ngay am li ñuy jaay ci suuf détail moom la ñuy jaay ci kaw en gros. très bien. ay prix yu abordable te boo ko jëndee di nga mën a dem jaayaat ko am ci dara ay prix yu normal lañ lay jaay. damaa bëgg léegi di jënd ay bagages di ko def sama boutique. li nga nar a dem di ko jëndee ay Dubaï Inde nga jënd ko fii nii mooy gën a ëpp rendement. ok. boo ko naree indi ci conteneur bi day def ay temps léegi nag li nga nar a jëndee fii mooy gën parce que balaa ñëw day xewi. jeex na waree boutique waxuma la sax jënd bi nga fay jëndee waaye dafa am conseil ci biir ndax lii nga wax ci say biir yi wax man yëguma ko woon man xam nga ni naroon naa jël sama xaalis bi dugal ko ci billet déjà perte li ma nar a jëndee billet duma ko booleeg li ma yore ñëw investir fii jënd ci waaw jaay. coton bu baax boo ko bëggee rek ñëwal waree boutique macha allah tout est chic et classe. c'est sûr. c'est sûr. waaw kon chic et classe macha allah. déggal lii. gis nga ko de. bis ni ki tey lépp lu may wékk ci sama boutique boobu yéen a ma koy jaay. doo ko rëccu. ah waaw kon man wan ma gis. incha allah. Fatma nee na du war sama jëkkër ndax bu boobaa day doon mu melu boppam. te yow man lii gi ma ci gën a neex chéri mooy xam nga parfois nga jëndal ay hôtesse ñëw mu manqué keneen ñëw bëgg a rasu mu manqué waaw fii nag boo ñëwee lépp ma gis nga stock bi dañ koy teg nii. loo bëgg da nga koy am quantité boo bëgg ci hôtesse rek dañ la koy jaay. waaye xoolal de sax bi xoolal bi tamit ci xeet boobu la ba léegi. waaye yow bii rafet na de. gis nga ko noonu. yii lii rafet na. gis nga macha allah. ah double laser. waree boutique mi war na nit ñi de. gis nga ko de te du leen mës a wàccee. bu mu wàcc. xoolal na def lu ko neex. gis nga ko noonu nañu war ba mu neex. xalaatu ko mooy dëgg. yéen la fi nekkal nag tout est chic et classe. moo yow na ne suñu kaw. boo bëggee njaboot gu barkeel déggalal sa jëkkër cee toppatoo ko daf koy neex lu ko mooy mu xool keneen. tey nag tey moom palanke naa ma tey moom palanke naa nag dugg bu jeexal idée mu jeex may dem bay réfléchir di jël sama temps muy xalaat muy tag fan laa war a fanaan fan. c'est normal ci tawat laa jógee te mënumaa fanaan ci mbedd mi tamit layu bi di wàcc sama kaw du ma ko def loolu da ngay gajaf te boo gajafee di retourne dans l'hôpital. ndalal la te yiir la mbodi bu ñu benn xeet wala waaso sama sant bi dëkkul fenn dëkkandoo jàmm ca gëne ndax mooy sama kaa. réfléchis xalaatal voilà du kuréel merci néegu yaa nday caam lay dugg fanaan fa ni ñor met ci biir néeg bi comme que yaa nday caam célibataire la te man waaw mën naa lal ci suuf tëdd fu mu tëdd ci kaw te lu ñaaw dina mën a tëdd ci kaw ma tëdd ci suuf waaye nag bu rafet xam naa ne bu ñu delloo buntu bi rek xel ñaaw
te Mor Thiam xam naa jikkoom daa bëgg yaayam da ko bëgg. Salim to minal lakhda ituran matija lirabi wa babula lam yaku murtaja. xanaa yooyu mën na nekk te man xool ko kii di yaa Ndeye Thiam kii kan la yaa Ndeye Thiam julli moom du ko bëgg waxtu juróom la da koo lekk daa lekk julli rek même bu julliwul sax dina yeesal njàppam rek pour téye ko fanaanoo ko waaye néegal balaa ngaa yegg sa tànk yi léegi xam di ibatu ko dama gis ma wut fu ma làkk xool ba boo bëggee njaboot gu barkeel déggalal sa jëkkër jee toppatoo ko daf koy neex lu ko mooy mu xool keneen. kër gi moom kenn nangoote fi def julli mbooloo ah ngeen defee lii rafet na lii est-ce que dinaa ko bàyyi noonu lii moom xam naa ne il faut ma jóg ci. sa jëkkër su la soxlaa bul xaar mu la koy waa yaay jigéen ci néegu sëy yaay bu te yaay bu nee na sa jëkkër li mu boolal la laf cat macha allah. kii moom naan dimbali ñu am mbay bu leen bëggee seetaan nga seetaan boo bëggul kiteel daal xaw ma lu tax nit ñi léegi tàng xol rek. mu jaaxal tey damay laay fekk sama jëkkër neexu leen. waaw waaye nag dama lay bàyyi nga introduire ma développé. ah déedéet comme dama laa indi sama live tey. waaw dama bëgg nga doxal tuuti rek. waaw mais nga expliquer après man ma développé. dañuy wax ci sëy yi mais guddi. waaw sëy li ci gën a am solo guddi la te dañ koy sàggane. ndax jigéen sa jëkkër day wàcc sa borom kër wàcc nga war koo tànkal ndox mu sang ba set jox ko reer mu réer ba suur këll nga ne ko noo yendoo baa añ nga baa sonnoo naka sa journée bu la ci yàlla xiiree sax nag parfois nga def say petit caprice. dëgg la ni ko léeboon mu ni léppoon nga ni ko amoon na fi mu ni daan na am nga ni ko ba mu amee yaa fekk mu ni yaa wax ñu dégg nga ni ko waxu tey ji jarta gëm de mun la sa joxa ci raw kër gi di wàcc bu la neexee parfois sax nga feccalal ko baa nga la aayu baax na léeg-léeg nga gis jigéen ñoo xam ne nag dañuy déconné ndax léeg-léeg nga xam nga góor bu xëree fajar wala suba dem wuti njaboot ak ma tax léeg-léeg mu dox léeg-léeg du dox bilaay waaw bilaay wallaay léeg-léeg bu doxul nag góor ki buy ñibbi si yow bu nee tëll ci biir kër gi rek war ngaa xool ci kanamam jigéen day seetlu jëkkër liir ko xam ne lii doxul tey nga dalal ko massa coono jël tànk ya trempé ci ndox boo ko mënul noonu nga defal ko mu sangu naka sa journée ça va pas mu ni la muñal nijaay ëllëg dina neex ndax daan na fi neex mooy dëgg defaral ko mu sangu massa coono waaw feesul biir waaye dalal na xel neexal na xol waaye sa jëkkër ñëw ci yenn situation yi indiwul dara ngay fuññi ni këj mu jële mer ga mu jële ci biti booleeg mer gi fii am na ci ñoo xam ne sax loolu léeg-léeg dañuy jot ay kurpeñ yu bët ak yëpp paccal leen ak yëpp identité remarquable A plus B au carré nan la pour yow dinaa la tontu nii. tey nga maa wax bari nga tiitar de. jàngal nga bañ xanaa tiimoo sa kaye. wax ma. A au carré plus 2AB plus B au carré jàngal rek nga ne doo jàng. ba noppi Woré boutique boo jëndee ba noppi mën na laa livrer yow jëndal rek Woré boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96 avec Woré boutique toutes les femmes sont chic. A au carré plus 2AB plus B au carré jàngal rek nga ne doo jàng. A mooy B au carré nag. su ma la tontoo yàlla naa doon kaye bi. tey nga wax.
dama doon tooñ rek façon maa la ko gën a xam. kan moo may seetlu yow. maa fàtte wala. maa la ko gën a xam maa doon xool la ndax yaa ngi jàng. te càmm li gën a boñ ci àddina mooy. jéeg bi sa borom kër wàcc. waaw. salaamaaleykum rek nga ne ko gaz bi jeex na. waaw. yóbbu fitam. waaw. muy këtti. nga ne ko dépasse bi. waaw. natt bi jël ay wax teg ko. yëpp lañ lay laaj xanaa xamoo góor ñu bari seeni ngóor a wàññeeku na ndax waxu guddi. dëgg la jéeg gi da ngay dugg ci biir kër gi. guddi jot ñu war a tëdd bégal sa xol. ñu naan wecc. Wejejet, mais c'est pas du tout normal. way yow. baal leen ma ci maa ngi ñëwaat ci kanam incha allah. Mor, ça va? Excusez-moi. Bon. Ça va bien? Je t'ai acheté du crédit pour avoir la internet. Donc, pour avoir la connexion de la parler. J'étais en train de discuter avec mes amis dans la France. Mes amis, les collègues là-bas. Je discute. Après, j'ai savoir que j'ai cliqué le crédit. Il me dit, votre connexion est fin. nga tëdd. Fatma Thiam. da ngaa yor kilifa may ma. Mais, bon, j'ai cliqué le Wi-Fi. Et le Wi-Fi m'a dit, quoi? Bon. C'est pour cela que je viens, parce que j'étais en discussion prêt pour avoir dans les connaissances des affaires. Donc c'est Mor pour venir pour me donner la code de la Wi-Fi. doo ko jot jamais yaa ko geddoon as gor bu xësee geddu du ca delluwaat yaa geddoon code bi te kenn defu la dara ngay jaay tàng xol yow kuy lekk baadoola rek bu la gisee nag ŋaanga yow tu n'es pas civilisé. da ngay introduire ne kër jàmbur plus particulièrement ci chambre à coucher tu ne tapes pas la porte doo yëglu nga xaddam ni ko sax ñu xam ne am na kuy ñëw boo ñu fekkee woon naka sudul noonu nag te ñun ñoo moom suñu kër bu ñu neexee ubbi bunt bi def lu neex ah. Wi-Fi bi waroo si def code. maa ciy def code maa tey sama Wi-Fi la maa koy fay. Mais moi ton voisin j'ai le droit de connecter dans son Wi-Fi. déglu gis nga yow Modou yow. yow daal yow iñaan nga bon nga soxor nga ku nekk ci intimité am ngay bañ maa xallaa xamoo luy intimité ndax yoroo jabar sa français njox la xaani c'est de la crédit jabar la ñëpp li fi ci fii ñëpp la rek loolu mooy yaf waay yow loolu mooy lan. Je suis un voisin j'ai le droit de connecter le Wi-Fi doit être ouvert tout le monde va connecter. lu tax nga soxoree ma loolu. et je dois la Wi-Fi dans la connexion. nga soxor intimité nit ngay bañ good time nit ngay bañ ndax xamoo ko amoo soxna joxuma la dara. non yow da nga soxor ah mais j'ai le droit de connecter Wi-Fi bi ñëpp la ñëpp am droit connecter si bien sûr je dois connecter ah oui. gis nga Wi-Fi bi yow taxoo ko woon a jóg te man Wi-Fi bi soxor taxul ma tëj ko bon taxul ma tëj ko ndax xale yi dañuy toog fii. di ci connecté di bëgg a rey waa koñ bi ak coow. lëjal waa koñ bi yëpp voisins yi ñëpp di ko wax kenn du mën a nelaw guddi looloo tax ma def ci code yow taxoo ma def ci code. nga gedd ko tey nga ñëw di ma ko laaj yow da ngaa bon waaye yow da ngaa soxor. xam nga yaa ngi bëgg a dee si simis bii nga sol tëj ko ba 5e continent ba ca kaw moo lay bëgg a rey boo ko ubbiwul da ngay dee léegi. d'accord dégg nga li ma la wax. d'accord ubbi ko balaa ngaa dee piix mi sot te nga sotti sa bopp ndox mu sedd. foo toll di tàngal ca xol bi côté Wi-Fi bi joxuma la ko. bon comme que vous parlez de la intimité. bon c'est le soir si c'était le matin je vais vous attaquer la guerre. ah bien sûr. attaquer ma léegi mais comme c'est la nuit je vais baisser mon ton. moo du attaquer ma guerre. je vais me discuter normalement. attaquer ma oui mais Mor yow da nga soxor yow ni nga wax baaxul yow nit ku mel ni yow ah tu dois ouvrir le Wi-Fi tout le monde va connecter mais ni ngay def baaxul ah. sa tuba yaay dagg wat léegi yow sa léppay naaw. c'est n'importe quoi. n'importe quoi. et puis France njël la xam j'ai discuté les amis à la France ak ah c'est les petits filles yu ñëpp la si yooyu mooy wax imbécile lan waaye kii dafa trop waay ku bon a ngi nii. am yaay n'importe quoi. dégg nga le droit de connecter. jox ma code Wi-Fi bi. joxuma la ko sama code la joxuma la ko deewal. c'est le soir je ne vivrai pas pour la guerre. donc je ferme la bidon et je ferme ko nga dee. Mor donne-moi la code s'il te plaît.
ma bàyyi woon ak moom dina tëddi 1 2 3 4 5. waaye répétez. 1 2 3 4 5. 1 2 te 3 bu ñu déranger waat demal. Majuscule ou musculin? ay demal. D'accord, merci. Bonne nuit. baax na. 1 2 3. 1 2 3 4 5. D'accord, Mao, merci. man jot ma deewoon ca baal kii dafa soof waaye kii dafa iñaan trop wala ni mu désaxé rek yàq suñu yëf yi. nee na jom ak jon daa xaar ba tàngaay bi ñëw mu sol chemise pantalon te gel gilet teg ca veste ñetti abdu costume takk karawaat dugg ca baal ba xëm fa ndax tàngaay dee na. kii dafa soof waay yow yàqal na ma waay bàyyi ma sax uppel laa. Thiam yow numéro bi dégg yow code bi nga ko jox pour lan la. bàyyi ko noonu bu tàppee ba fajar dina xam fan la koy gisee. code wifi bi nag tey yokk ko noonu bàyyi ko rek. li yàq na sama at. 2 dafa soof waay. 3 4 fii moom fi mu ne nii laaj xajatu fi moom tëdd rek a fi xaj moom. Un, deux, trois, quatre. Non, je l'avais dit masculin ou musculin. Mais il m'a pas éclairé ça. Je mets en masculin. 1, 2, 3, 4, 5. Ça ne passe pas. Oh, ça ne passe pas encore. oui ma xam dem ci Awa Thiam xool ko ba xam. Fatma Thiam mooy ma nag doy na nag yow tamit nag bàyyi leen Awa Thiam mi ngeen Fatma Thiam doo garde pénitentiaire. waaw lan la dugg leen ngeen topp Awa Thiam mii di ko surveiller rek mag lan nag yéen tamit bàyyi leen kooku responsabilité am ah bu leen ko vexé waay bàyyi leen kooku intimité am nag yéen tamit. waaw moo Awa Thiam Thiam di ko surveiller. moo Thiam yow kilifa bala muy tëdd day xool njabootam ba xam tëdd na ñoom de. loolu sama yaay mi ngi koy def chaque jour. sa yaay man sa yaay mi nga xamante ni parfois mu sonn nelaw. ah waay waay bàyyi ko rek. waaw bàyyi ma dem xool ko rek dafa am benn xaritam bu fiy fréquenté te moom bëgguma xam nga rek mu toog. ku góor wala ku jigéen. ñaw ah kon di nga xalaat jigéen la damay xool ba xam du fi guddee. waaw dem xool ko. waaye Moodu mii dafa soof waaye dafa mën a yàq lees trop. man kër gi dinaa ci wut gardien sax léegi. Moodu nag damay ragal nga concentré ci téléphone bi. ba dugg ci biir piscine bi waaye yaa ngi ci code bi ba tey. yow de damay ragal nga concentré wu ci sa téléphone bi ba dugg ci biir piscine bi yow lii baa jàmm la. mais moo code bi demul. ah kon yow dugalagoo code bi ba tey. waaw. j'ai essayé mais doo demul. ko dugalee 1 2 3 4 5. oui. ak ni la ko Mor Thiam joxee fii ba suba doo ko dugal. ah bon. da ngay xaar lu neex. mais Mor dafay nax léegi wala lan. naxu la de mais ni mu la ko waxee boo ko defee noonu doo du dugg. ah bon. kaay ma dimbali la. oui. wuy ma defal 1 2. d'accord. benn 2. 1 2. déedéet. damay bàyyi de defal 1 2 maanaam benn 2 1 2. ok. 2. defal 3 4. 1 2 3 4. xool. non je suis prêt. damay dem de. d'accord c'est ça. defal 3 4 maanaam 4 ba muy 3 fois. d'accord. faut changer ta décision de parler. parce que les 4. tey ngaa jël bala may dem sama yoon. d'accord. 4 d'accord. très bien. léegi defal 5. 5 seulement ou 5 5. yow yow say français fan la nga def benn 5 benn 5. d'accord 5. xoolal ba xam. je le mets dans la chambre de Mor Thiam. Oh merci beaucoup. merci. ñëw na les messages tombent. ah mi ngi noonu. Elena a appelé. J'ai vu le message de Elena. Oui Elena. Et on va travailler dans le groupe, oui, d'accord. Angèle. Oui, je viens. On est en train de parler dans la réunion. D'accord, on continue. Le réseau du Sénégal, ça ne passe pas, c'est l'affaire de ça. D'accord, ok, merci. Modou. D'accord, oui. xanaa da nga fee nar a fanaan. Bon, xam naa dinaa fi xaw a faire un tard parce que j'ai une réunion quoi avec. Modou de damay ragal yow boo toogee fii ba concentré wu ci sa téléphone bi.
ñu xëy suba gis ici repose fii ngay dugg. Non, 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 non. Ça ne passe pas. wuy ma dugal ci biir saal bi tëdd fa chambre d'ami bi dafa kenn defaral ko. Bon, d'accord. Mais les chambres d'amis, il faut nettoyer parce que tout le temps, les amis dans le vient. ku la may fukk nga jël téeméer. boo di wuñu benn xeet wala waaso sama sant bi dëkkul fenn dëkkandoo jàmm jëgëne ndax mooy sa bopp. tonton Modou mi ñu romb si suuf. lu ñool ni maamam dañoo teg dil. dilu la. Papa Doucouré laa bëgg ñu tiital. ay dafa soof Papa Doucouré lekk rek la fi nekkee ak tëgg ak sabar dañoo sonn. est-ce que am nga jom yow déjà tonton Doucouré xam nga ne moom dafa mën a wax yaa dugg ci ay mbiram. du julli. yow xam nga ne tonton Doucouré ay waxam atal moom. du si xam dara du si xam dara. dangaa ñeme coow bi parce que déjà tonton Doucouré rek yow xam nga ko nga xam waxuma loolu damaa bëgg ñu waxtaan li ma lay wax nii nag bu ko jàppee dara de juste dama laa bëgg a dimbali gis nga ni jàng bi kase tamit war nga kaa wàññi nga duggante xale góor yi wuti sax école koo nekkal au moins mu lay tenir compagnie nga am sax moment de détente tuuti mais jàng rek. toi tu t'entends parler. da nga fàtte série S nga nekk. après dafa mën a ànd ak góor. léegi série S boo si nekkee stress boobu rek waroo cee boole góor. man xalaatuma ko mën ma boole mat bu saf bi ak góor. yow nag wéeroo de góor si la bokk de entre. yéen a ngi jàng. ban devoir ngeen am suba. suba mat. mokk na. est-ce que c'est sûr que mokk na. c'est sûr que. ma fi chérie. oui tata. xool nga sa montre ban heure moo jot. guddi na de. dëgg la de. te xam naa sûrement sa yaay mi ngi lay xaar. ok. demal ba suba dégg nga. waay Adama. ndaw su bëgg am succès déggalal say waajur yee ñoo la yar yëlla yeete ñooy doj te yaay nen bee. Awa Thiam. Awa Thiam. Awa Thiam xool ma. est-ce que xam nga liy xeeñ neexul. ñooy doj te yaay nen bee. yaa dangay tëdd. soo demee xaw ma fan laa jëmal moom say bu fi ñuy andi ma problème. xaaral ma ne woo tonton Modou sax balaa muy tëdd. laale ndaw su bëgg am succès déggalal say waajur yee ñoo la yar yëlla yeete ñooy doj te yaay nen bee. malaakal mawti jëw ko way kii kan la way xaaral ma ne woo tonton Modou sax balaa muy tëdd. tonton Modou yow depuis sànq maa ngi lay woo mënuma la jot mënoo taal sa connexion bi xoolal sama yaay mu ngi noonu wàcc di tëddi gis nga bu tëddiwee bu tëjee buntu bi dinaa ko tëjjiwaat wala nga wax ko tey si salle bi ngay fanaan dégg nga taal sa connexion bi. Oui, ma fille.
Je suis à la bord de la piscine. Oui, ma déguisement yi j'espère que fàtte woo dara yëpp pare na. J'ai mis tous les déguisements là. Oui, j'ai amené l'accoutrement. Oui. Pour l'accoutrement de la malaka là. xoolal j'espère que tout yëpp pare na te bul fàtte inama rab ko imam bi lu mu waxoon loo si fàtte rek message ma gaaw ma tontu la. J'ai dit comment? Inama rabuka. Oui. Inama rabuka. D'accord, je suis prêt. Malakal mawti. Inama rabuka. Waay dem waay. Waay lu ma def. Tugal. Inama rabuka. Jaamu yàlla balaa ñu lay teg si jaar. Kan la malakal mawti. Non la kan ma ki jógal. Sa waxtu jot na. Feebar ba di. Jógal. Ana jotuma. Takk rayu ma. Daanu ma ci ndox. Sa waxtu jot na. Xanaa balaa maa dee sax dem ma accident sax wala ma feebar wa ilaa ma lapp wala ma lakk yaay. Yaa ngi jaamu yàlla. maa ngi koy def dama amul dama yorul. Yaa ngi julli. waaw dama jéem waaye tamit damay jéem lu ma mën waaye ñàkk gi may ñàkk mooy waral léeg-léeg may tëbal damay tëbal ay bés. Julli. wala damay julli nii sama xel la ci xaalis day génn sama xel may voyagé pour ma yóbbu. fu ma jëm waaw waaye dem naa waay jàmbaar a ngi dem mënuma jóg. Di nga julli. waay. Innama rabbuka. Innama rabbuka. jàmbaar a ngi dem. yaa ngi jaayante kat a ngi dem. ku am jom. ku yàgg xëy. ku yàgg ñaq a ngi dem. Jaamu yàlla. waay sama nas maa ngi dem. Jaamu yàlla. maa ngi dem. El julli. Si partenaires et sponsors nous ont fait confiance. Photel Service, votre premier réseau de laverie libre et service assisté du Sénégal, présent partout à Dakar et dans les régions. Ak Photel Service, da ngay fóot léegi mu waw léegi. Wore boutique boo rombee marché HLM xoolal sa droite balaa ngay yegg Massalikul Jinaan ci sa ndeyjoor xoolal sa droite Wore boutique 17 avenue Cheikh Ahmadou Bamba Dakar wala nga woo ko ci 77 573 76 96. génn leen di wóolu seen bopp ak gamme bi di C-Max ñu fexe di dundal seen yaram di la jox teint chaque jour ngay gën di teint ak C-Max, un produit de Medilight Concept. Elise Pro, la grande voyante couturière Madame So. Kër Serigne Saliou Couture chez Vieux Ndiaye. Déranger Couture chez Vieux Diop. Salim to minal lakhda ituran matija lirabi wa babula lam yakumur daja